yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. salaamaaleykum mbokki jullit yi, salaamaaleykum Sénégal. Sénégal gi ñuy wootee maanaam jub jubal ak jubbanti. man Assane Diouf ma dolli ci liggéey jub jubal ak jubbanti. ma may leen tuuti rek ci li nga xamante ni moom la waa ji di wax nii quoi mel ni ñun nekkuñu fi woon quoi ngeen déglu ngir yàlla. duñu ko xóotal def ci ay fan parce que lu garaaw la ñu toog ba ci àgg ñaari gendarme mu disparaître ñu ni kenn xamul lu tax ñu disparaître procureur defu ci benn jéegu amul dara luñ ci jéem amul benn enquête buñ ci ubbi gendarmerie sax à l'époque ki koy jiite ñemul woon a def ab communiqué wala mënta def ab communiqué pour ni rey nañ ñaari journaliste rey nañ ñaari gendarme nañ ci def lii wala nañ ci def loolu lépp am fi presse bi noppi ci ni yoonam nekku ci parce que ñi mënu ci woon a wax parce que ku la abal ay gët fa ko neex ngay xool kon Macky Sall mi leen abaloon ay gët na di leen compal. merci beaucoup. ku la abal ay gët fu ko neex ngay xool daam. ku la abal ay gët fu ko neex ngay xool daam. ku la abal ay gët fu ko neex ngay xool daam. daam en 2021 man Assane Diouf yëkkati naa fi sama téléphone di la woo ci xeexu Ousmane Sonko nga ne yow syndicaliste nga. daam en 2022 élection maanaam locale yi bi xeexu Pikine bi taxawee ma woo Guy Marius Sagna woo ñëpp ba ci Ousmane Sonko sonal ko di ko woo mu nekk Ziguinchor man ak Mame Diarra Fam. daam ñëpp nag ay Clédor Sène ñëpp Khalifa Sall ñëpp ñëw teew Pikine bi ma la woowee ne la Pikine nga dëkk yow daam barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam danga ne ma man syndicaliste la duma wax ci waxu politique. daam tëjal sa làmmiñ balaa xorom si di wàcc si sa kaw parce que yow doo waxkatu dëgg barke Xaadimul Mustafa barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doo waxkatu dëgg te ñi ngay défendre Ousmane Sonko ci boppam moom xam na ne yow doo waxkatu dëgg ci lu ma fekke ma tëjal sa làmmiñ tëjal sa làmmiñ yow dañ laa compal. ndaxte lu tax Diomaye du compalaate mooy Diomaye ñëwul ci dàpp. da ngay waxoo dëgg yow dañ laa compal fi mu toll nii daam. ku fi shut the fuck up Dame Mbodj shut the fuck up. be quiet. bu mën a doon muy be quiet Dame Mbodj yow dañ laa compal moo tax xoolal sa waxin même tu n'es même pas en l'aise Dame Mbodj tu n'es même pas en l'aise. ñun ci dëgg rek la ñuy dox dëggal suñu bopp ci dëgg rek la ñuy dox ci ne même pas en l'aise Dame Mbodj ma daan wax ak Dame Mbodj mu tey nii parce que tu n'es même pas en l'aise bro. Assane Diouf muy ci
balaa xorom si di wàcc sa kaw shut the fuck up shut the fuck up ak ay impôt noppil boo ko waree noppil Dame Mbodj noppil be quiet duul waa yow